bismillahi rahmaani rahim salaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi ñoo ngi leen di nuyu seen mbokk Adama Salam tey ñoo ngi waat fii ci Dakar ba tey ci Kër Massar seet si soxna Ndeye Degene Dioum ànd ak sama jarbaat Serigne Mame Mor Niass ñëw fii di topp mboorum Seydina Assane Salam tey jii di samedi le 9 avril 2022 fekk fi soxna soxam daan na jataay ak Seydina Assane Salam di ko laaj ci digganteem Seydina Assane Salam ngir jullit ñi ak soppe yi mën cee jariñu ngir xam fu ñuy teg seen tànk ak nii maytoor tooñ suñu borom ak nii jaar bu gën a ragal yàlla ki di gën a mën a jaamu suñu borom di ñaan suñu borom nangul ñu bismillah. waaw sëñ Alassane Salam man sama yaay aji juma géey la tudd mot làmbaan jum mooy sama baay ci njaareem sama yaay nag dafa doonoon wël réew sëñ Alassane Salam sëñ Alassane Salam bëggal ko boppam muy aji juma géey léegi nag bi nga xam ne sama yaay sama papa ñëw na Kaolack sama yaay nekk njaareem te sëñ Alassane Salam kër yi soreewuñu woon toujours sama yaay ngi dem sëñ Alassane Salam benn bis nag sëñ Alassane Salam ñëw Kaolack dem Tabangoy man booba tuut tànk laa xam nga gone dina dégg ñu naa sëñ Alassane Salam bu waxee lii li xew léegi ma ànd ak sama baay mu ne ma nan dem ma siyaari sëñ Alassane Salam ma yegg ba fa moom sama papa ànd ak man mu yegg ba sëñ Alassane Salam ma wéeru nii sama tànk papa di tàmbalee nelaw sama baay ne ko ana juma gëj nga kër ga mu ne ko gëjuma kër ga jumaa nga fa sama baay ne ko ku baax a ngoo mu ne ko sëñ Alassane Salam ne ko baax gi xamoo ko sax sama baay ne ko man de bu ma amoon kër àjjana jox ko juma ndax muñal gum ma muñal ak bëgg gum ma bëgg ak déggal gum ma déggal su ma amoon kër àjjana dama koy jox juma toog sëñ Alassane Salam ne dënd ba mu yàgg ma dégg nag sëñ Alassane Salam wax ma daan neexi feet di déglu mu ne ko juma de këram a nga àjjana am na kër àjjana Momadou mu ne am ko juma am na kër àjjana léegi ma daal tëddaa sama bopp ne waxutu dee ci sama yaay naka ñu ñëw xam nga sama baay xamul ne man dégg naa ko naka ma ñibbisi man sama maam moo ma yar léegi ma ñëw saam ca sama yaay fekk sama yaay toog ma ne ko yaay mu ne ko sëñ Alassane Salam de nee na am nga kër àjjana sama yaay ne rëpp ci suuf ne ma nga ne ma ne ko sama baay la doon waxal sama baay di la fa gërëm ne ko bu ma aman kër àjjana man Momadou dinaa ko jox juma ndax déggal gu ma déggal ak baax gu mu baax ci man sëñ Alassane Salam ne ko am na kër àjjana sama yaay daal di jooy ne man day yaa ko dégg ma ne ko man de diggéen jum maa ko dégg waaw ñu jóge ca loola kii bi ñuy def Banjul bi ñuy cour d'état sëñ Alassane Salam jógeeti njaareem ñëw fekk ñoom buso sama mag ak Xadi Baara sama rak dan daan dem Banjul di wuti ay piis mu daal di suba teel mu xëy si sama yaay ne ko ay Salam ni jaay looy dox Salam teel nga mu ne ko dañ maa yónni ci yow ndax dañuy cour d'état te xale yi bu ñu demee Banjul dinañu dee ndax dañuy cour d'état moo tax ma ne naa ñëw wax la ko diggante alxames ak àjjuma ku dem Banjul cour d'état ba fekk la fa maa ngi nii di dellu léegi njaareem sama yaay ne ko ay Salam lii rek mu ne ko lii doo nga ma tax a jóg wax ci leen ko sama yaay xale yi daal di koy wax seen xarit yépp ne leen bu leen dem fenn àjjuma ak alxames sëñ Alassane Salam nee na cour d'état am na mu ko waxee woon David Jawara lan cour d'état waaw mooy cour d'état boobu ñu jóge ca loola sëñ Alassane Salam dikk njaareem ba ma dikkee njaareem fekk ko njaareem ma ànd ak sama mag ju ñuy wax aji as jum ba ñu àndee mu fekk ma fa may sëy as ne ma leen dem siyaare ji Baay Alassane Salam ndax moom xam na ko ñoom ci ñoom la daan toog rek xale yi dem ci ñoom ma yegg mu daal di mu ñaanal ba pare daal di ko ne ñetti kaalay màkkaa ngi sa bopp ñetti kaalay màkka yooyee mi ngi ci bopp sama mag jooje aji na ko wóor na Sëriñ Tuubaa baaw booba nag ki yaayam mi ngi dund ñu daal dem nuyu yaayam muy soxna su gàtt te ñuul ñu dem nuyu ko mu ñaanal ñun daal di ñëw daa gàttante ñuul nuyu ko mu daal di dem ñu daal di dem waaye sëñ Alassane Salam man li ma xam ci moom bari na bu ma saa ñëw Tuubaa it fekk nu kër sëriñ Joxaane fa lañu ko daan dalal man booba it tuut tànk laa yëgguma fukki at waaye dañuy daanu ci koom muy tibb suñuy loxo ñuy tibb ay loxoom bu nu tibbaatee mu ne duma tooñ yàlla duma tooñ yonent bi tibb leen ñu tibbaat ay loxoom mu di ñaanal
lii sëñ Alassane Salam xam naa ko ci moom. xam naa ci moom it fekk na sama yaay paasong ba ne ko ana Faat Kase sama yaay ne ko sama nijaay Faat Kase sama rakk yaay mu ne ko dama koo soxla sunu borom damaa yónni ci moom. sama yaay daal di ko ne nijaay lan la mu ne ko won ma Faat Kase sama yaay daal di ànd ak moom ba ca maam Faat Kase mu ne ko mi ngi nii mu daal di nuyoo ñoom ñëpp ñu nuyoo mu ne ko ana Faat Kase mu ne ko maa ngi nii mu ne ko jëndal juróom-ñaari mètre perkaal nga wëndir ko sa bopp sarxe ko soo ko difut weer wii di ñëw bu amee juróom-ñaari fan di nga wujji sa borom wax ko maam Faat Kase maam Faat Kase nag Salaam wax nga dëgg waaye man de loolu bu ma ko amee jënde koy ginaar jox ko sama borom kër lii la teg de waaw lii la maam Faat Kase wax daa di ree fàtte na lu mu ko waxoon la ko sëñ Alassane Salam wax ba ñu yeggee ci juróom-ñaari ba weer yeggee ca weer wa feeñ ba am juróom-ñaari fan la maam Faat Kase gaañu te wópput dara dëlu ko mu del siwaat ci sama yaay ne ko noonu naa ko na sarxe juróom-ñaari mètre perkaal te sarxewu ko bu ko sarxe woon sunu borom bàyyiwaat ko fi fanweeri at ak juróom roogaa ngeen ngi di dem ak ñëw dina fi am fanweeri at ak juróom soo ko dem barsàq lii sëñ Alassane Salam wax na ko waaw ma seere lii dégg lii xam ko man day diggantum nii waaw ku ko bëgg laa nag ku ko gëm laa nag wóor na Alaaji Falilu Mbàkke maa bëgg man sëñ Alassane Salam te yàlla xam na yonte bi xam ne sëñ Alassane Salam xam na xale yii xam nañ su ma ñaanee ba pare damay ñaan ci sëñ Alassane Salam ndax man xam naa la mu doon def fekke woon naa ay jamono ñi ko fekke nag am na ñoo xam ne fekke wuñ ko waaye man fekke naa ay jamono man muy wax may gis muy jëf may gis ma déggit lu muy wax waaw loo xam ne sax man mënuma koo nittali ndax dem naa xawma xare fan ak fan dem mënuma koo wax sax man waaw waaye lii lépp déggal naa ko sëñ Alassane Salam yal na yàlla doole leeram taas na ci barkeem ci barke Seydina Muhammad yow mii di doomam nag te gëstu ku ko xam yal na la fi yàlla bàyyi te nga sut koo fan ci daraje Muhammad barke sëñ Tuubaa mboolem jullit ñun ñëpp ñu fi toog barke Seydina Muhammad barke sëñ Alassane Salam. bu fekkee ne gaañu baax ñu ñëpp dañ fa nekkoon ba jóge fi te defaluñ leen lii nu leen defal nii nu leen fonk wuñu ko taxawuñu ci matal seen àq seen barke ci ñoom dong lay yem waaye du agsi ci nun ñoom ñoo jëfe woon li xokkamaa yi wax ne amal li dunyaa ka annaka laa tamuutu abadan wa amal li axiratika ka annaka tamuutu xadan ndax li ñu jëfoon bu fekkonte ne dafay yemoon ci ñoom képp ba léegi duñ taxaw di ko waxtaane di ko sulli ngir nit ñi di xam la ñu jëfoon di yoon wu ñu tàllal woo xam ne nit ñi dañ cee war a jaar ngir texe ëllëg kon bu fekkee ne seet nañu ne ñooñu dañu noo liggéey bu rëy nu bañ a seet kenn foofu fees lu dul ñëpp bokk bëggandoo ñëpp bokk wormaal ñëpp bokk sàmm ñëpp nu bokk ndey bokk baay yëpp li nga xam ne moom la ñu alxuraan wax ak li yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam ne almuslimuuna tatakaafa'u dimaa'uhum wa yas'a bi zimmatihim adnaahum wa hum yadun ala man siwaahum ñi gëm ñëpp seen deret benn la ki gën a suufe ci way gëm ñi bu fasanteeg nit wëllëre woowee war na jullit ñëpp jullit ñëpp benn loxo lañu tiim képp koo xam ne dal nga ci kaw kenn ci ñoom ñu seet nag masuliya maanaam responsabilité sunu mag ñu baax ñi nga xam ne ñoom la ñuy sulli seeni jaloore seen masuliya di lu mag ndax dañu ne ida zalla al aalimu zalla bi zillatihi al aalamu koo xam ne benn njuumte boo def mbooloo mu dul jeex topp seen njuumte loolee jàppe ko dëgg te duñ ko fas yéene bàyyi mukk te loolu lépp yow yaa koy gàddu sa responsabilité rëy na